asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo jëm ci YouTube ni muy saytoo vidéo wala contenu yi dugg biir YouTube toujours nag su ma nee vidéo léeg-léeg mën leen contenu parce que contenu mooy lépp liy dugg ci biir YouTube vidéo nag vidéo donc la. contenu dafay ëmb vidéo ak li nga xamante ni mooy photo ak li nga xamante ni moom mooy texte. comprendre nga voilà ak lu mu munti nekk si ñett yooyu rek dañ koy dugal biir YouTube moo tax contenu mooy loolu yëpp di dugg biir YouTube bu dee nag vidéo la wax nag vidéo kese la concerné YouTube nag nee na dafa bëgg nit ñi comprendre moom naka lay saytoo contenu yi nga xam ni dafay dugg biir YouTube contenu yooyu nag jëm ci li nga xamante ni mooy contenu éducatif maanaam loo xamante ni contenu bu jëm ci wàllum yar muy éducation ak contenu yoo xam dafa jëm ci wàllum documentaire ci côté yeete la gën a jëm ak contenu yoo xam dafa jëm ci wàllum science muy ay recherche scientifique wala contenu yoo xam dafa jëm ci wàllum art ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllum art ak art bu munti nekk loolu YouTube dafa am ay exception yu mu ciy def exception yi nag la bëgg a leeral pour kenn ku si ne nga xam exception yooyu lan la mën a may nga def ko ak exception yooyu fan la yem YouTube ne léeg-léeg dina autoriser ay contenu ñu dugal ko biir YouTube donte contenu yooyu sax dafay nekk contenu yoo xam ne dafay jalgati règlement YouTube yi. YouTube ne ci kaw mu nekk ay contenu yoo xamante ni comme ni mu ko waxee woon dafa amal njariñ nit ñi parce que dafay jëm ci côté jàngale wala mu jëm ci côté documentaire muy yeete wala mu jëm ci côté science muy ay recherche scientifique wala mu jëm ci côté li nga xamante ni mooy art mu laal artistes yi. te mu nekk vidéo yoo xam tam dafa amal njariñ bu baax nit ñi te yii mu wax tamit vidéo bi tënku si bañ koo génn wala boog contenu yi tënku si bañ koo génn. YouTube ne ni muy saytoo nag li nga xamante mooy contenu yi dugg YouTube ba xam donte dañoo jalgati règlement mais dañuy dugg ci cadre yi mu lim. YouTube ne du yem ci examiner li nga xam ne rek moom moo génn ci contenu bi. YouTube ne waaye itam day saytu façon bi nga ko defaree. parce que YouTube nee na defarin bi dafa am solo trop ci li nga xamante ni mooy contenu. YouTube ne dafa am solo trop nit ki defareenu vidéo bi mu bàyyi ci xel indi ci ay information yu doy loolu mooy vidéo bi maanaam fan lañ ko defaree nan lañ ko defaree ak lan moo ko tax a jóg. YouTube ne bu fekkee ni sa contenu bi nga dugal biir YouTube daf cee am loo xam ni day choqué doomu aadama yi wala moo am loo xam ne affaire u métital la ay violence yu génn ci wala loo xam ne lu naqaree xool la mooy loo xam ne daal dafa sensible mën naa choqué ay nit ñu bëri mu génn ci. YouTube ne bu boobaa day am solo trop nga expliquer bu baax a baax ba ñuy seetaan comprendre bu baax objectifu vidéo bi. YouTube ne nga leeral bu baax kan mooy génn ci vidéo bi lan mooy xew nga leeral ko tam ci vidéo bi nga wax li xew tamit maanaam kañ la xew ak fan la xewee loolu tam nga leeral ko ci contenu bi nga wax tamit leeral tamit li nga xamante ni moom moo la pousse ba nga jël contenu bi dugal ko biir YouTube. YouTube ne contenu boo xamante ni dafay dimbali nit ñi ñu comprendre xew-xew bu xam daa am man dara xew mais lu xew lu garaaw la. yow nga defar vidéo boo xam ni vidéo bi day dimbali nit ñi ñu comprendre li xew lan moo ko waral. YouTube ne vidéo boobu moo ëpp chance ci YouTube donte li ciy génn mën na nekk lu jalgati règlement mooy ëpp chance ci YouTube bàyyi ko mu jàll que nga def vidéo boo xamante ni li nga ci jublu mooy pour choquer nit ñi wala li nga ci jublu mooy pour ñu bàyyi la xel maanaam daal li nga ci jublu mooy am ay vues donc. YouTube ñëw ci beneen contexte muy lan muy nee na nga def vidéo boo xam ni da ngay condamner wala ngay remettre en question les propos dangereux maanaam loo xam ni daal lu xew loo xam ni la mën naa indi jëya yow nga def ci vidéo maanaam pour indi ci ay li nga xamante ni mooy ay condamnation maanaam nga def ci vidéo pour ñaawlu ko. YouTube ne bu fekkee ni sa vidéo yi ay discours yoo xam ni discours yuy indi haine dajee nekk wala nga ciy wax loo xamante ni maanaam du dëgg ay information yi loo xam ni maanaam dafay réeral nit ñi wala nga ciy wax loo xam day indi ay jiixi jaaxa YouTube nee na day war ci vidéo boobu nga leeral ci ni loolu ngay wax ci vidéo bi maanaam am na ñoo xam ne tam wax nañ leneen maanaam am na ñu ko contesté comme nga am vidéo xam da nga koo def wax ci ay nit nga am loo wax ci ñoom su dee ñoom it am na lu ñu waxoon lu weddi say wax it yow da ngaa war a leeral loolu pour kiy seetaan am niveau équilibre boo xam ni dina xam ni waxoon nañ lee yow nga wax lii mu mën a def la part des choses loolu tam da ci am solo. wala nga leeral ni maanaam buñ ko tënkee mu nekk ni yow nekkul ni yow yaa def da nga def vidéo pour jublu ci loolu mais da nga def vidéo pour leeral ci loolu. loolu mooy gën a logique maanaam yow vidéo bi def nga ko mais waxoo pour indi haine waxoo pour indi information yoo xam day contesté mais indi nga loolu ci vidéo bi mais après nga leeral ni loolu kat diw moo ko waxoon mais wax nañ ci lii nangam pour mu gën a leer ci bopp nit ñi mu bañ a nekk yow da ngay indi pour jaxase wala nga indi pour haine mais da ngaa indi li loo xam ne lu xew la après nga def ci ay leeral waaw loolu leeral naa loolu moo gën a leer. YouTube ne nga ñëw joxe ay information yoo xam ni ay fausse information la
te amul benn explication boo xam ni def nga ko ci information bi daal nañ ko joxee yow nga ñëw joxe waate ko noonu YouTube da lay jàppee koo xam ni day defal promotion information boobu te fekk mu nekk information boo xam ni wérul wala day jaxase. YouTube ne boo joxee information boo xam ni fausse information la te fekk da nga cee jublu di leeral nit ñi ni information ba fausse information la loolu mooy li jaadu. Soo joxee information fausse information la da nga war a ñëw joxe ci ay explication rawatina sax nga gën a leeral wane maanaam jëye yi nga xam ni loolu mën na koo def ba ñi nga xam ne déggoon nañ loolu faneen dégg ko ci yow xam ni information ba ñu déggoon kat wérul parce que yow indi ko ci ay leeral yu tax ñu xam ni loolu nekk manipulation la woon information yu wérul la. Su boobaa YouTube mën na autoriser sa vidéo boobu mu nekk biir YouTube sans mu am jafe-jafe. YouTube ne su fekkee dafa am vidéo boo xam ni dañ ciy wane loo xam ni dafa bëri ay risque wala loo xam ni lu mën a indi ay jëye la su ko nit toppandooy baa mu def ko. YouTube nee na day jaadu nga xamal nit ñi ne leen lii di génn ci vidéo bi kat maanaam lu am ay risques yu bari la. lu am ay danger lu mën a indi ay lor la te loo xam ni wóorul la nga leeral ko ñi nga xam dañuy seetaan bañ xamee ko noonu bul yem foofu nga fexe tam wax nit ñi ne leen buñ gis lii rek toppandoo ko parce que musiba mën na leen cee fekk su boobaa loolu dina tax contenu boobu YouTube dina ko mën a bàyyi ci YouTube parce que donte wane nga si loo xam ne daf pour ñu topp dafa am bëri danger ak ay risques yu ci nekk mais leeral nga ni lii par exemple tey professionnel moo ko war a def mais nit war ta nekk amateur rek jug def ko nga wax danger yi ci nekk wax kenn ku ne boo ko defee li la si mën a xaar ci ay musiba nga leeralaale ko ci vidéo bi. YouTube ne def benn vidéo boo xam ni ay danger yu mag da cee génn wala ku la ci toppandoo mën na cee jëlee ay musiba yu mag wala ay jëye wala ay gaañu nga bind rek ci vidéo bi maanaam lii bu ko kenn def sa kër. loolu rek nee na loolu des fois doyul am na tibu vidéo yooyu def li ciy nekk tey ku la toppandoo lor gi mu ciy mën a jël nekk loo xam ne lu risque bu am solo la. wala jëye yi ci nekk ko am dala toppandoo lu garaaw mën ko ci fekk du doy nga bind rek ci miniature vidéo wala titre vidéo wala description ba ne faites pas ça chez vous bu leen ma toppandoo déedéet da nga war a leeral li nga xamante ni mooy lor yi ci nekk. YouTube nag ñëwal nañu ne léegi li jëm ci contexte nag léegi vidéo boo xam ne dafa bëri ay mbir yu ci nekk yoo xam ne dëppul ak règlement yi te yow nga bëgg ko dugal biir YouTube léegi contexte bi fan nga ko war a ajouter ak nan nga ko war a ajouter pour mu leer ci bopp nit ñi. YouTube ne bi ci jiitu mën nga ajouter détails yi leeral yi ci vidéo bi ci boppam def ko ay bind comme ay sous-titres wala yu demee noonu vidéo buy daw nga bind ci suuf contexte bi naan lii fii la xewoon nangam moo xewoon moo tax nii la demee wala demeewul nii la demee et cetera wala lii am na ay risques ngeen moytu koo ko def nangam li ko ci mën a fekk nga koy bind ci suuf bind yoo xam day leer naññi ku seetaan vidéo bi dina ko gis bu ko defee dina mën a moytu. wala nga wane ay photo wala ay image wala séquence vidéo boo xam ne ci biir vidéo bi day leeral loolu ba mu leer naññi nga xam ne ku seetaan vidéo ba mu jeex moom dina xam ni li ci nekk yëpp leeral nañ ko ba mu leer voilà wala mu nekk loo xam ne da nga koy wax vidéo bi di daw ngay am looy wane nga profité defaale audio boobu da nga koy ci defaal ci vidéo bi nga expliquer waale contexte bi ba nit ñi comprendre bu baax ne lii moo xewoon moo tax lii am wala lii kenn waru koo def ndax lii ak lii parce que lii mën na la ci fekk. YouTube nag ne am na ay si domaine yoo xam ne da nga ciy def vidéo muy domaine yoo xam ne dafa xaw a sensible ba mu ëpp yooyu maanaam day fay am lu muy laaj domaine yooyu mooy lan. mi ngi mel ngay def vidéo boo xam ne da ngay wax ci mbàllum mbirum een ngay wax muy affaire ay racisme ak yooyu wala ngay wax ci loo xam dafa jëm ci mbirum terrorisme kay sa vidéo di traité ci mbirum terrorisme wala nga def vidéo boo xamante ni maanaam dafay wax ci mbirum ay violence maanaam gaañante yoo xam ne yu dégg dayoo da ci ngay traité sa vidéo sujet bi muy traité affaire violence yoo xam ne violence yoo xam ne daanaka du yëfu nit voilà wala automutilation sa vidéo bi di wax ci maanaam ñi nga xam ne dañuy gaañ seen bopp dañuy dagg seen bopp di def yu metti seen bopp wala sa vidéo di wax ci li nga xam dafa jëm ci sécurité xale yi ci internet waaw ngay wax loo xam ni li ngay wax sa vidéo bi dafa laal ay xale mu ne su boobaa YouTube dafa lay sant maanaam loolu li nga war a leeral ba nit ñi xam contexte bi nga doon waxee vidéo bi daa war a nekk ci vidéo bi leer naññi voilà wala nga def ko audio mu leer naññ nit ñi seetaan vidéo bi yëpp mën koo xam YouTube nag ne ginnaaw loolu nag moom am na yenn yoo xam ni maanaam moom du mën a jàll même bu dee da nga ci indi ay détails explication nga bàyyi ko xel du mën a jàll YouTube ne même bu dee nag sax am na vidéo yoo xam ni da ngay indi texte wala nga def audio wala yu demee noonu am na façon vidéo yoo xam ni maanaam YouTube du mën a bàyyi nit ki def ko noonu mu dugal ko ci exception bi kon te yooyu nag dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax YouTube ne bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy yàkkataan ay xale di ci mu génn ci vidéo wala ñu def ko ci vidéo wala ñu wax ko ci vidéo maanaam daal yàqataan ay xale loolu moom YouTube du ci def ay exception vidéo yoo xam ni dafa jëm ci wàllum ay nit ñoo xam ni dañuy jaay seen bopp wala ñuy filmer di simeeku di def yoo xam ni ay mbirum sëy la ak yooyu di ko def ay film di ko jaay ak xeet gu mel noonu YouTube tamit du si def exception YouTube ne bokk na ci tamit vidéo yoo xam ni dafa jëm ci wàllum terrorisme wala vidéo yoo xam ni ay terroristes dañoo def ay musiba am ñu filmer yooyu di ko génnee di ko kañoo
yu mel noonu tam YouTube du ci def exception. YouTube ne defar ay vidéo tutoriel yoo xam ne tamit dañ ciy wane nan la ñuy defaree ay bomb wala ay ngànnaay yoo xam ni xeetu ngànnaay yoo xam ni dañ koy tere. vidéo yooyu tam YouTube du ci def exception. vidéo yoo xam ne tam dañ ciy wane ku bëgg a xaru nan ngay def ba mën a xarul ci lu yomb wala koo xam da nga bëgg a gaañ sa bopp nan ngay def ba gaañ sa bopp façon vidéo yooyu tamit même bu dee da nga siy traité ci sujet bi tamit YouTube du bàyyi mu jàll des fois nga bàyyi ko xel bu baax a baax. dafay laaj lu bëree bëri pour tibu vidéo yi nga tibu contenu yi nga ciy def ay vidéo YouTube bàyyi ko mu jàll daa laaj ay leeral yu am solo. mu nekk tam ay vidéo yoo xam ni dafa leen naññ ni yow da ngay décourager loolu nit ñi ci loolu wala da ngay critiquer loolu wala da ngay xeex loolu façon vidéo yooyu daal mën na jàll mais su dul loolu exception yi YouTube du ko si accepté parce que tamit dafa nekk ay sujet yoo xam ni dafa sensible ba mu ëpp. vidéo yoo xam ni da ngay defal promotion maanaam di ci wane nu ñuy jaayee wala ñu ñuy amee ay mbir yoo xam ni YouTube da koo tere rawatina mu nekk ay service wala ay produits yoo xam ni àdduna wër ga xam nañ lii dañ koo tere comme ngay def ay vidéo maanaam di jaay di wane ni ñuy jaay yàmba wala drogue parce que loolu YouTube da ko tere te bu ko YouTube terewul tamit réew yu bëri dañ koo tere. lu jëm ci piratage informatique tamit YouTube bëggul ku si def ay vidéo di wane niñ koy defee rawatina mooy piratage yi nga xam ne yàq ak sàcc lañ jublu ci piratage parce que piratage du bëri ay domaine am na piratage yoo xam ne piratage la yoo xam ni pour lu baax lay nekk mais am na piratage yoo xam ne pour lu bon la moo tax YouTube leeral foofu façon piratage yi nga xamante ni pour lu bon lañ ci jublu yooyu ku ci def vidéo YouTube bu gisee mën na ko supprimer. YouTube ne tamit du def exception ci koo xam ni da ngay wuññi sutura doomu aadama nit koo xam ni dafa am lu information boppam yoo xam moo ko moomal boppam mu nekk lu privé yow nga def ci vidéo fésal ko loolu tamit YouTube du ko toléré waaye nag YouTube ñàkk gi mu koy ñàkk toléré nekkul ni YouTube mooy xam loolu par exemple ki nga xam ne moom la constaté moom moo war a dem kalaame bu kalaamee YouTube dina dindi parce que nit mun na def vidéo génnee ci yow say information privée yoo xam ne yu personnel la mais YouTube xam nga xamul ni yow say information privée la parce que YouTube xamul la yow nag mi gis nit ki génnee say information privée wala yu personnel yow yaay jël vidéo bi nga dem kalaame YouTube bu ko defee mën a dindi vidéo bi su topp li nga xamante ne mooy spam tamit su ko ciy def ay vidéo YouTube maanaam du ko toléré maanaam di bundu xataal nit ñi di leen envoyé yoo xamante nit ñi soxlawu ko topp suba ngoon di leen spamé loolu YouTube bëggul kuy def vidéo ci loolu tam ñu bàyyi ko xel. YouTube ne nag ci tënk su fekkee da nga bëgg vidéo boo xam ni dafay traité ci sujet bu sensible YouTube bàyyi ko mu nekk biir YouTube dafa war a indil nit ñi maanaam am njàngale mu am solo wala yeete bu am solo wala xibaar bu am solo. bu am solo nag mooy bu amal nit ñi njëriñ nga leeral tam bu baax li xew fan la xewe ci yenn anam la xewe ak maanaam ñan la concerné loolu yëpp leer ci ñi koy seetaan bu baax a baax YouTube ne lu sujet bi gën a sensible rek explication yi ngay joxe pour mën a justifier def gi nga ci def vidéo explication yooyu gën a war a mën a bëri gën a yaatu gën a leer naññ ci bopp nit ñi pour bañ am jiix jaaxa YouTube nag waaye terewul nag ginnaaw ba nga xamante ni am na vidéo yu bëri dina ko toléré ndax contexte moo koy waral leeral yi ci war yëpp borom vidéo bi def na ko ba YouTube xam ne vidéo bi dañ kaa def pour lu jëriñ nit ñi mais defuñu ko pour yàqal nit ñi YouTube la loolu yëpp nag terewul am na contenu yoo xam nag moom du ko bàyyi mu jàll yoo xam ne bu duggee ci plateforme bi da koy supprimer nga joxe ci ay explication ak nga ñàkk cee joxe ay explication kon nag ñu bàyyi xel bu baax buñ def lum ñu neex rek ñu dugal biir YouTube bu ñu gis comme ni ma ko wax chaque jour ay mbir mi ngi biir YouTube rek par exemple mun nga ni mbirum pornographie nga dugg YouTube recherché wala ngay seetaan gis nit koo xam daanaka mun naa ni vidéo ba mu dugal ak loolu ñooy xaw a yem nga ne pourtant non kii seenam bi loolu mi ngi fi nekk nii te YouTube supprimé wu ko non su ma wax chaque jour rek yow bu ko def su fekkee bu ko am problème ak YouTube kooku boo ko ak moom YouTube la nañ li jënd seen problème YouTube tere na benn affaire moom dugal na ko biir YouTube seetaan ko ak YouTube ko YouTube supprimé moo xam bu ko supprimé mul moo xam mais yow fexeel ba yow bul am litige ak YouTube parce que YouTube ko ak ñoom litige itam yaa ci des voilà te nag comme lii nekkul loo xam ni pour partage ay vidéo la vidéo règlement yi bu ngeen gisee ma def ko dama ko def pour professionnel YouTube yi ñi nga xam dañoo nekk si YouTube bëgg nañ ko seen bëgg-bëgg la am nañ possibilité produire ay contenu mën nañ defar ay vidéo ñu mën a jël te peut-être amul leneen lu ñuy liggéey ñu mën ko def seen liggéey sérieusement ñi nga xam ne am na leneen lu ñuy liggéey mais am nañ passion wu defar ay vidéo am nañ passion wu internet ñu mën ko def seen deuxième job comprendre nga beneen source supplémentaire de revenu mu nekk loo xam ne de manière professionnelle day mën a jëriñ nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a jëriñoo ci YouTube vidéo règlement yi ma def yëpp pour ñoom la temps bu bari la ñuy jël nag pour ñu def vidéo règlement yi jéem leen ko faram-fàcceel pour mu leer ci ñi nga xamante ni bëgg nañ YouTube bi de manière professionnelle lañ ci bëgg liggéey ñi nga xam ne ay amateur lañ dañoo nekk ci YouTube bu leen neex ñu def nag ñooñu taxuñu may def ay vidéo man damay def vidéo pour ñi nga xam ni dañoo bëgg nekk des professionnels de YouTube des créateurs de contenu professionnels mën ci di gis seen bopp mën ci di gagner mën koo def li nga xamante ni mooy liggéey kon vidéo bi mooy dernière vidéo bi nga xam di ngeen gis avatar muy ñëw di wax ci règlement yi
parce que style bii lañ préféré def ko pour mën a gën a gagner temps parce que bu ñu toogoon physiquement di filmer suñu bopp di ko dafa doon jël temps bu bëree bari ak ci montage yeeg yooyu moo tax ñu def ko système boo xam ne dañuy enregistrer audio bi direct ci ordinateur bi dugg ci logiciel montage bi dem jël texte bi direct def ko voix off après ñëw tekki ko tam ni ñu ko comprendre ñu waxee ko noonu ci olof buñ paree ñu ñëw jël séquence yi maanaam tollale ko texte bu ñëw après ñu ñëw wax ko ci olof ba mu jeex ñu def avatar bi ñëw expliquer ko voilà comme ça mu gën mën a gagner temps pour def ko. léegi nag vidéo bii di ñëw nga xam ne mooy vidéo numéro 30 moom mooy tëj playlist bi boobu nag moom damay ñëw toog wax leen li nga xamante ni tënku li nga xam ne mooy playlist règlement yi la ak promotion bu bees bi nga xam ne bëgg nañ ko di formation YouTube Elite Gold tam ñu waxaale ci tuuti ak changement yi ñu ci bëgg a def mise à jour bi ma ci bëgg a def ak bala may def mise à jour dinañ ubbi def promotion boo xam ni ñi bëgg a profité ci promotion bi dugg ci balaa ñuy commencer mise à jour yi parce que bu ñu xasee commencer def mise à jour bi dootul amati promotion kon loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci vidéo bi di ñëw incha allahu rabbi nga xam ne maay ñëw jàkkaarloo yéen nag avatar bi moom pousse tuuti ñu ñëw continuer li nga xam ne moom lañ na def incha allah kon maa ngi leen di remercier bu baax a baax règlement yi mi ngi noonu kenn ku si nekk na jéem def la kéemtulaay kàttanam seetaan vidéo yëpp ba mu jeex tàkk nga comprendre ko une bonne fois pour tout mu jeex looy dugal toujours rek yow boo xoolee xam ne lii war naa koo dugal war mënuma ko mën dugal su xawee sensible nga indi ay explication yu doy yu wane lii moo tax ma def ko soo ko mënte def ci vidéo bi nga bind ko ci description vidéo bi bàyyi leen ko xel soo mënul dugal explication yi ci biir vidéo bi jël sa temps ci description vidéo bi nga bind li nga dugal te jàpp ni jalgati na règlement tuuti wala yu demee noonu nga leeral lan moo tax nga bind ko contexte bi ak lan nga si jublu ak leeral gi nga ci ni nga ci bëgg a dimbalee nit ñi et cetera loolu yëpp nga leeral ko ci description bi YouTube bu gisee sa vidéo am ci luy jalgati règlement mu dem description bi gis ni yow leeral nga ko li tax nga def ko ci su ko loolu convaincre vidéo bi dina ko bàyyi noonu du si indi benn jafe-jafe ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bi di ñëw incha allah jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.